asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax leen ziar di leen wax nag da leen a jaamu seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fi Guédiawaye seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté muy yëngu ci wàllum ñaan wàllum seet muy kan muy Cheikh Arouna Sow Cheikh Arouna ñu ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyu askan bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki àddina mbokki internet bi mbokki Sénégal mbokki Dakar People ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen masawoo coono di leen baalu xaq ci di leen baal xaq te ñaan Mawlaana subhanahu wa ta'ala boole ñu ñun ñëpp sëmbërtal ñu ci yërmande bañ ñu toppee dara muccal ñu ci musiba yi musal ñu ci li ñuy muslu te mosal ñu ci xéewal yi ci barki yonentam bi barki alquranul karim di leen nuyu yéen waa Dakar People bu baax ak ñi nga àndal yëpp di leen wax bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu lay fay Cheikh mais maa ñu tàmbali ci question yi nag comme que ñëpp xam nañ la sax dañoo bëgg gën a gars yi ba gën laa xamaat kan mooy Cheikh Arouna Sow ba pare. waa Cheikh Arouna Sow comme ni ma ko waxee woon Arouna Sow mooy tur bi. mooy ñu tuddee tur bi nga xam ne moom mooy turu original bi am na ay kinaaya nag kinaaya mooy dakkantal kooku imam lay doon su wax nit ñi ñoo lay woowee imam gannaaw bi nga juddoowee xam nga nit bu juddoowee ba am une semaine ci lay am tur ngeen baal ma rek ma dugal loolu moo tax si lay am li ñuy tuddee tur si lay am li ñuy tuddee xuddaam ak yu mel ne yooyee après loolu bu màggee soit ñu amal ko benn turu kinaaya dakkantal surnom su ko defee nag tur bi Harouna la am na ay surnom nag am na surnom yu xaw a bëri imam Chérif Thierno waaw yooyu yëpp su yooyee nag Harouna Cheikh Harouna mu ngi nekk benn nit bu foog ni nit la jaamu yàlla bu yaakaar ne jaamu yàlla la jullit bu yaakaar ne jullit la dëkk fii ci Guédiawaye tournaa Serigne Assane jàng nekk xale dugg daara alquran jàng ba yàlla may ko mu mokkal alquran mu topp xam-xam alquran kese du xam-xam parce que boo jàngee alquran boo di maîtriser ko ba foo toll di ko tari te jàng firi woo ko te firi bi yombut du jeex firi alquran géej la da ngay dem ba yem si kilométrage yi rek keneen ñëw romb mais nag am na ay jumtukaay yoo xam ne moom ngay jàng boo tax nga mën a xam li ci alquran ndax alquran soo déggee ñu ne lépp mu ngi ci biir te lépp li nekk ci biir alquran mënoo ci génnee dara déggoo alquran léegi nag su ko defee kii day jàng yem fii mun a génnee lii keneen kii déparé foofu su ko defee nag am na ci jumtukaay yooyu ngay jàng mooy li ñu tuddee charia mooy li ñu tuddee droit muy droit islamique fiqh après boo ko jàngee tamit du tax nga mën a dem ngay jàng il faut nga jàng li ñu tuddee langue bi ci arab boo jógee foofu tamit il faut nga jàng conjugation bi ñu tuddee naxwu nga jàng sarfu yàlla may ko tamit ci ulum yooyu mu jàng ulum yooyu ba yàlla may ko ci liñ ciy jàng na ko maanaam li ñu tuddee plafonné parce que du jeex mais nit dina dem ba ñu naan bu amee doctorat wala bu jàngee ba yegg niveau bi moom amatul lu ko jaaxal ci jàng kooku ci charia alhamdulillah ci lugha alhamdulillah fiqhu mantiq usul bayaan yooyu ñu ciy jàng yëpp wax dëgg yàlla man na allahu alayna mooy yàlla xéewale nañ ñu jàng nañ ko fii ci réew mi ak ci bitim réew léegi nag ñu ngi toog fii Guédiawaye tournaa Serigne Assane di jàngale di ñaan yàlla waaw di faj soxlay jaam yi noonu lañ ko mën a waxee parce que yàlla mooy faj soxlay nit mais yàlla da koy jaarale ci doomu aadama ndax yàlla du wàcc jox kenn waaye dina la booleeg nit nga dem ci nit kooku nit ki faj sa soxla mais yàlla faj soxla bi mais ci nit ki la koy jaarale kon ñu ngi fii yàlla def ñu sabab des fois nit ñëw fi feebar ñu faj ko des fois nit nekk ci ay problème yàlla jaarale mbir mi ci ñun ñu génnee ko ci kon ci yooyu la ñuy yëngu kooku mooy jaam bu doyadi bi waaw Cheikh Harouna. Cheikh Arouna mais question yi nag dégg naa nga ne sànq si wàllum ñaan yàlla. lan mooy ñaan yàlla si askan. waaw ñaan yàlla domaine la mbir la mooy jaamu yàlla yëpp jaam yëpp ndax ku nekkal yàlla nekkal la. te ku yàgg ñaan yàlla dina la xëcc ba dugal la ci boppam jaam bi nag bu demee ba jaxasoog yàlla moo waral muy mandi des fois
loolu moo waral dimension awliya yi des fois nga dégg ñu wax loo xam ne boo naanul li ñu naan da ngay màndi maa mooy lan boo déggul li ñu dégg da ngay màndi mooy lan boo xamul li ñu xam seen wax daf lay màndi loolu dafay dal wali yi parce que tellement que dañoo yàgg ñaan yàlla ba yàlla may leen liñ koy ñaan te ñaankat buy ñaan yàlla du ñaan yàlla boppam day ñaan yàlla may ko ba ku ko teg bët rek yàlla faj sa soxla rawatina nag koo xam ne def la ñaanal wala nga seral xolam wala nga defal ko dara koo xam ne ñaan la yàlla ba ne yàlla ñaan naa la yow yàlla nga may ma parce que yàlla jombul may jaam dara may na yonent bi lépp may Insa lépp may Muusa may ñeneen ak ñeneen may wali yu itam lépp kon jombul may jaam dara jaam boobu nag boo koy ñaan ko lépp am na ñoo xam ne dañuy ñaan yàlla ne yàlla ñaan naa la ku ma teg bët rek bu mu amati jafe-jafe si àddina ak si alaxira yàlla may na leen ko mun nga dajak ñoom nag xoolee leen bëtu xeebeel ba doo gis bët boobu doo gis gisin boobu kon ñaan yàlla jaamu yàlla la li ci jiitu nag dafa am ay charte nag mooy nga sell bëgg yàlla am cofeel ci yàlla wóolu ko jaarale ko nag si fi mu la jaarloo mooy in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni kooku damir bi dafay delluwaat ci yonent bi yàlla jël kàddu bi yàlla neen soo leen ma bëggee rek topp leen yonent bi lu mu leen digal ngeen def lu mu leen tere ngeen bàyyi boo saxee ci sunna yonent bi boobu nag sax ci ndigalu yonent bi sax ci li yonent bi wax ngay ñaan yàlla su demee ba mu yàgg yow affaire bi ci yow lay doon nan lay doonee si yow ngeen baal ma mu gën ko leeral dafa mel ne ñaari mbër xam naa Sénégal moom xam nañu bëri ñaari mbër xam nga tey ngeen baal ma jël exemple tey ci roi des arènes du ma tudd turu kenn nag du sama domaine sax mais xam nga dóor bi muy dóor mu dal ak sama dóor man bu doyadi mi poids bi du yem parce que moom buñ tegoon benn appareil boo xam ne day jël température moom bu dóoree poids dóor bi mun na dem 60 degré ba 100 degré man su ma dóoree mun na bañ a yegg 10 kon noonu lay demee ci yàlla am na ñoo xam ne seen faate yi buñ ko jàngee rek comme genre mbër boobu entraîné bu am doone la tellement que chaque jour nit ñaa ngi nelaw mu ngi entraîné nit ñaa ngi lekk moom mu ngi géej di yenu ay saaku boo ko fekkee foofu mooy entraîné da ngay foog ne dafa dof kii jaamu yàlla di wër yàlla tamit ñëpp dañuy tëdd di nelaw mu ngi jóg guddi naan kii moom lan lay def mu ngi wér foo dajek moom mu ngi wër tellement xam na ne benn bés dina ñëw combat bi taxaw ñaan yàlla jot léegi nag bu demee nag ba nga xamante ne nii moo tax faatee bi nit ki di ñaan ak sa faatee day uti mais ku nekk mën na jàng faatee mais bu nekk yow sa faatee day am 30% moom faatiyam 100% la mais faatiyam moo gën sa faatiya mais faatiya bi benn la mais fi muy jógee la comme fi muy jógee la puissance bi la kon ñaan yàlla da ngay sax ci wóolu yàlla bëgg yàlla set jub nga nekk ñaan yàlla léegi nag mu am jumtukaay yooyu ñaanee am na jumtukaay yooyu ñaane mooy lan mooy suwaat alquran suwaat lu yonent bi wax waaw yonent bi indi na ay comme tey musulu allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim kooku du alquran soo ko waxee nag muy arab ku mel ne man keneen koo xam ne déggul alquran jàngul alquran danaan kii alquran lay wax fekk nag shattaana ma bay bokkul alquran ak arab bëgguma dugg foofu nag alquran dafa wàcc ci langue arab mais dégg arab taxul nit dégg alquran kon su nekkee koo xam ne nag xammeewul alquran ak arab su déggee nga wax ñaan boobu allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim dafa naan ki al aaya la jàng fekk du aaya am nañu ko askanalee hadis yonent bi soo ko waxee ci lépp loo ragal loolu du la lor may naa leen ko benn ku tiit jaaxle wax ko mucc nga koo gis ku la bëgg lor soo ko waxee loolu soo waxee baar yooyu mucc nga kon loolu kaddu yonent bi la mu am tam ay kaddu alquran lu mel ne qul a'udhu bi rabbil falaq lu mel ne qul a'udhu bi rabbin nas lu mel ne yeneen aay fas yakfikumullah lu mel ne wallahu ya'sibukum minan nas aay yi du jeex yoo xam ne yàlla dafa ne yonent bi situation bi critique na mais waxal nangam te bu neexoon yàlla situation bi du egg foofu parce que moom mu dabbiru moom mooy dogal lu ko neex mais dafay seetaan yonent bi ba situation bi critique mu ne ko waxal nangam pour nga génn ci loolu nag yonent bi da koy jàngal xeet wi ëllëg ku dem ba tollu ci situation boobu waxal nangam léegi nag mu am koo xam ne mënu ko wax alquran màgg teddaay bu doy na ñu ne bindal ko ñu ne su ko bindee nu koy def ñu ne suwaat mu naan ko suwaat mu sangoo ko suwaat mu takk ko loolu fi bàyyi nit ñi ñii di bind di takk ñii di bind di naan ñii di bind di sangu ñi ko mën nag moom mën nañ bañ takk dara man duma takk dara takkuma dara
takk jaara bi dara nekku ci am na ñoo xam dañuy gis sama jaara bi foog de am dara nekku ci soo indee léegi pièce ma ubbi ko dara nekku ci yoruma jaara bu am dara parce que lu ma war a def ci jaara bi yàlla may na mu ngi sama biir xol su ma génnee sama kër xam naa lu may musuloo léegi nag boo ñëwee wax ma xam naa ne mënoo ko jàng ma bind jox la ne la suulal foofu wala takkal wala naanal wala sangul te yàlla da ciy def xéewal parce que am naa yaqin bi te yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam defa ne ñaan leen yàlla te soo leen ñaane ba pare dogu leen li ngeen ñaan nangu na waaw ñaan leen bien boo leen ñaanee dogu leen li ngeen ñaan nangu na waaw dogu leen li ngeen ñaan nangu na mais ngay ñaan ba pare naan est-ce que ñaan bi nangu na ah wala est-ce que li ma ñaanal déedéet kon ñaan mooy addina tey booy julli da ngay ñaan Faatiha boo koy jàng yàlla c'est-à-dire yàlla balaa nga ko ñaan da nga koy bakk gisoo sa géwél balaa nga koo may sax dalay bakk ba sa yaram tàng dóor sa maam taggal la sa maam taggaat rek nga gis sa bopp jox ko yàlla aussi da nga naan ko iyyaaka na'budu iyyaaka nasta'iin gannaaw bi nga ko ne bismillahi rahmaani rahim temps bi bu fi xajoon dañ koy firi mais nee nañ Cheikh Tidiane firi na ko 6 mois jeexut bismillahi rahmaani rahim mun nañ ko firi at te du jeex at man mun naa toog fii di ci wax at waaw kooku nag du xam-xam bu bari mais lu ma gis ci téere yi la at du jeex kon boo ko ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga ne ko alhamdu mboolem cant di ñeent lillahi rabbil alamin ñeewal na yàlla mi borom lépp waaw nga ne waat ko arrahmaani rahim borom yërmande alaxira ah maliki yawmi diin nga xam ne moom bésum diine ja bu ñuy fay kenn du fay ku dul moom kenn du sëqat ku dul moom iyaaka yow kott naabudu la ñuy jaamu iyaaka yow kott nasta'iinu la ñuy sakkoo ndimbal mu jayaxu ne la laajal li nga soxla léegi mandi na parce que boo ko bakkee rek mu gis boppam soo ko bakkee bu iyaaka naabudu iyaaka nasta'iin mu gis boppam nag nga profité dugal li nga soxla nag ihdina siraatal mustaqim tegal ma yoonu njub nangam dugal fa say soxla ak yeneen aaya ak yeneen saar am na si boo ko bakkee rek mu gis boppam nga ñaan ko mu may la waaye boo tëbee rek jàppoo sanguwoo setoo lekkoo lu lew foo tolloo rek naan yàlla may ma nangam vraiment sax Macky Sall lu mu mun a maye wala keneen ma jël exemple ci keneen koo xam ne moo fi dàq maye mais boo ko dabee ci mbedd bi am na situation boo koy ñaanee da lay ñàkk teggin yëg si rek ne ko may ma kenn du ko def mais boo ko fekkee biir këram ñëw toog fëgg ndànk wala nuyoo ndànk nekk sëñ bi kat dama la seet si woon tey kat dama soxla woon bu nekkee sa loxo féex na nga may ma am na noo koy waxee day jël jox la kon yàlla noonu la ñuy doxalee ak moom waaw loolu mooy ñaan domaine bu yaatu la nag am na ñuy ñaane alquran hadis yonent bi waxu a waliyu yi parce que wali yi def nañ tawassulaat li ñuy tuddee tawassulaat mooy nga jël ay téere dem ba am xam-xam bind téere bi nga ñaan ci yàlla ne yàlla maa ngi lay ñaan comme tey ci lu mel ne Taysiir wala Serigne Sénégal yëpp am nañ ko du mu tudd benn nag Serigne Sénégal yëpp am nañu Taysiir waaw Taysiir mooy yombalal mbir mi ngay ñaan ah nga ñaan yàlla nangu la ko am na ci buñ tuddee wasilatul muna ba nga xam ne moo dox sa diggante ak li ngay mébét mooy buum bi nga xam ne moom moo nekk diggante baax bi baag bi nga yor ci teen bi ak li nekk ci pind teen bi buum boobu ngay xëcc ba baag bi ñëw am na ci téere mag ñi kooku soo ci ñaanee am na ay secret yoo xam ne setu mag ñi wala doomu mag ñi wala mag ñi ñoo ko wax mu ngi fi boo ko jotee boo ci ñaanee yàlla da koy nangu kon dinañ ñaanee si alquran waxu yonent bi waxu nitu yàlla waaw am na yeneen tamit parce que du jeex mooy lan am na ñuy ñaanee ci leneen waaw si leneen lu mel ni si yeneen waaw mais nag man tànn naa alquran waxu yonent bi waxu magu Sénégal yi wala waxu mag ñu baax ñi lu mel ne burda waaw imam Busayri Sénégal fonk nañ ko torop mag boo fi dugg këram nit ñaankat boo fi dugg këram di nga fa fekk burda boo xam ne dañ ko sélectionné ak ay alquran yi ñu koy ñaane kon dina ñaan dafa yaatu waaye daal am ci lu wér rek waaw d'accord am na solo Cheikh Arona mais ñu waxtaan ci wàllum seet parce que xam ñoo xamante ni naan seet baaxul dafa araam surtout na ci petaaw waaw loolu noonu ci boobu ban jàngal nga ci am ci wàllum seet waaw seet moom wax naa fi lu yàggul rek yàlla moom nee ne kenn xamul luy xew suba lu dul koo xam ne dala ko déey mais nag nit ñi nañuy faral tamit des fois di def ndànk parce que ñaari wax yi ñoo am benn bi amatut mooy wax yu bu ñuy tuddee bi yàlla di jël yonent yónni ko ci nit ne ko ne ko yónnee naa ci yow malaaka sangam kooku arrêté na ci yonent bi beneen maqaama bu fi nit woote
lu dul yonent mun na am mais yonent mënatul am mu am beneen wax yu bi ñu tuddee wax yul ilhaami mooy nga jékki-jékki jaaxle ci sa xol biir xol nga def tawassul ci yàlla ci sa biir xol rek yàlla digal la ni jugal nga demal ci diw fekk yàlla kese moom nga doxalee foofu nga jóg dem ci loolu léegi nag loolu ak seet jotewul seet mooy comme Sénégal niñ ko xamee mooy réerle nga wala jaaxle nga ci sa mbir nga ne xaaral ma dem ci sëriñ bu nekk ci bopp koñ bi Cheikh Haroun wala keneen nga yëg si mu yore ay layom sungufam wala pettaawam wala leneen loolu yonent bi wax na ne ku ñëw ci seetkat nga wax ko soxla mu wax la benn mbir nga gëm mbir moom mu la wax rek weddi nga waaw ñu ne nag ci nan ñu ne soit ramli mooy seet suuf bi mooy ramli mooy bi ñuy def ci suuf te pël yi mun ko lool ñaareel bi mooy pettaaw boobu ñuy def ci layub yi ak ci palaat yi te gaa yi di ko def ñaari yooyu dañ ko tere mu des nag ñu ne ban al istixaaratu mooy tànnaloo phénomène seet la rek nag waaw ndax ñaari mbir la nga ciy seet bu ciy gën wala nit ñëw wax la ay soxlam nga julli jàng ay aay alquran yoo xam ne dañuy wax ci lu mel noonu wala xaw mafatihul xayb aay boobu dañ koy seete ñi jàng su ma tuddee aay boobu ñoom xam nañ ko ñi jàngul nag mënuñu ko xam parce que am na yoo xam ne moom war siku ku jàng la moom rek moo ko mën a xam aay bu nekk suratul An'am la am na lim boo koy jàng li gën nag mooy nga xool turu ki ngay seetal nga jàng ko aaya bi boo tëddee yàlla dina la woon nit ki kooku toogu du yow parce que bu noon nga tëdd leneen nga gis leneen mais loolu boo ko jàngee aaya boobu am na noo koy jàngee ak beneen saar inna anzalna am na lim boo koy jàng boo tëddee guddi ala kulli xaal yàlla dina la won ci mbiru nit ki léegi nag mbiru nit kooku nag li muy gis ni nga koy interpréter mooy faral moom la ñenn ñi dul tal parce que gént day wax te gént dafa am ñetti façon dafa am gént ku lekk cere ba suur rek adghaas ahlam mu am ahlam koo xam ne dafa gént mais gént bi leerul mënu ko firi mu am nag ñuy tuddee ru'ya kooku mooy gis am na ñu ko yàlla may nag boo ñëwee ci ñoom wax leen sa soxla buñ defee li ñuy def rek dañuy gis suñu gisee tam liñ la wax du deñ kooku mayu yàlla la waaw kon kooku bokkutul ak seet am na tamit ñoo xam ne dañuy ñëw léegi seet nga wax léegi ñu rëdd ci alquran seetal la ci sa tur parce que ay tettal la damay faral di wax naan lépp day wax mais dafa am luy waxee ci làmmiñ am leneen luy wax ci lu dul làmmiñ mooy faral di ci joxe exemple ci code de la route parce que table passage piéton bi mais ngaangul ne la passage piéton 150 mètres après mais boo gisee da nga koy xam table rebord bi lampe yi mu lay signaler da nga koy xam boo tey xoolee sa monteur chiffre yi mu lay jox 4 da ngay xam ne mooy ñeenti 5 da ngay xam ne mooy juróom kon da lay wax léegi nag bu nekkee seetkat boo xam ne dajale na jumtukaay yooyu tey comme tey boo ma joxee sa tur am na nu ma koy tasee ak benn turu yàlla ak benn aaya wala ak benn turu wali yu dama naan la yow de sa mbir lii ak lii ak lii ak lii te du rate boo ma nëbbul rek da nga naan ma dëgg la waaw loolu kon seet bi ñu naan dafa xaraam borom xam-xam yi dañu wax ne ku ñëw ci seetkat ci ramli mooy suuf am na ñu koy def wala nga dem ci borom pettaaw su la waxee nga gëm lim la wax xaraam na loolu ñu ne yonent bi moo ko wax yonent bi da nga koy askanale ay xadis wax naa ci lu yàggul xadis dama bëgg di dugg ci domaine u xam-xam yooyu parce que xadis dafa am lu ñuy tuddee xadis da nga koy jàng mustalaatul xadis ngay jàng kooku man sama domaine la waaw bëgguma ci sori daal waaw waaye xadis bu wér la bu ñu askanale yonent bi ne ku dem ci seetkat mu seetal la ci mbiru suba mu wax la ci benn affaire nga gëm ko da nga weddi waaw. am na solo trop Cheikh Arouna mais ñu tàmbali waat ci benn question moom mooy lan moo war a temps yi day bëri lan moo war a temps yi askan bi nit ñi boobu di rey gaay yeeg lu nekk fi xew daal. waaw xam nga loolu mos naa ko wax ci benn kii xam nga mos naa wax fii lu yàggut ne di nga gis koo xamante ne nit ñi maanaam ay nit lañu ci lan jëmm nit lañu am waaye ay golo ak mbaam ak xaj ak muus ak kaña lañ c'est vrai dinaa ko leeral di nga gis ku sol yére bu rafet sangu ba set parfum bu neex fekk golo la
parce que lan moo tax mu nekk golo golo day yàq rek moom day yàq rek li tax ñu naan nit du yére li tax ñu naan nit du yére am na ñoo xam ne xelu kaña la ñu yore xelu kaña yàq rek jël alal jàmbur rek am na ñoo xam ne xelu mbaam la ñu yore am ñoo xam ne xelu xaj la ñu yore léegi nag nit pur li ñuy tuddee nit bu solee yére loolu day nekk ci moom bu solul yére day nekk ci moom bu yoree oto day nekk ci moom bu yorul oto day nekk ci moom mais nag nit ñi seen jikko yi dafa changé rab yi dañu changé nit ñi tellement que dañu dugg ci seen biir def loo leen jëfu rab parce que nit ku attana jël paaka jam yaram nit yaramu nit ni mu mel munoo ci defar dara nga attana jël jaasi wala paaka wala fetel wala butel nga dóor nit mais da nga rax nit kese bu nite bu xolam am dara ci gëm yàlla munu ko rab yi ñooy dugg ci nit ñi rab yi li ñuy def ci nit ñi soxna si su ma la ko waxoon nga daw génn rab yi actuellement nii li ñuy def si nit ñi rawatina Sénégal gii su ma woowoon benn rab benn jinne rab munoo ko woo mais mun nga woo jinne mu ñëw toog wax ne ñun jinne yi ñooy soppeeku dugg ci jigéen yi wala dugg ci góor yi def loo leen lii ak lii bu waxoon ba pare doo ñeme woo ko teg yow ñeme woo ko déglu tellement que loolu nag lan moo ko waral mooy ñàkk set nit ñi ak ñàkk jëf-jëf ju baax ak bëri tappale ak bëri ay mbir yoo xam ne du mbiru jullit waaw loolu moo tax fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi toog ci nen di ko olof di waxee parce que pour yow wala pour sa njaboot deme woo génn timis ñeme woo yore xaalis ñeme woo yore oto bu rafet ñeme woo yore waaye léegi dëkk bi bu demee ba yegg foofu Sénégal dafa doy waar Sénégal dañoo baax waaw. léegi seen cheikh la nga war a def boobu pour affaire yooyu yëpp daj. waaw ala kulli xaal loolu dama koy faral di wax lu bari rab dafay yàqal nit rek kooku moom ba addinay tukki gisuma kuy wax naan rab bu baax am na amut amut dañoo juum man maa leen ko wax léegi nag ku ci bëgg lu leer woo ma soit télé nga may woo soit da ngay ñëw sama kër soit da nga may woo ñu daje fenn ma leeralal la ko ba mu leer soo nangoo alhamdulilah boo nanguwul tamit doo gis ku ko dindi rab bu baax amu ci rawxaan bu baax moo am Sénégal nag dañuy jaawale diggante rab ak rawxaan juróom-ñaar lañu malaaka ak ay façonam nit ak i xeetam jinni ak ay façon rawxaan ak i xeetam rab ak i xeetam kuddaam ak i turam kus kondrong ak gàttaayam soo delloo kus kondrong ak nit mu nekk juróom benn boo ko génnee à part mu nekk juróom-ñaar ñooñu nag la yàlla bind bàyyi leen ci biir àddina bi malaaka yi di ñëw si nit ñi jinni yi di ñëw si nit ñi rawxaan yi nekk ci nit ñi rab yi di utiliser nit ñi xuddaam yi nekk ci biir nit ñi kuskondoro yi di dund seen dund la boo xam ne nag tey buñ ko bëggoon détail xëy na dinañ arrêté lépp luñ bëgg laaj ñu soobu ci biir ku nekk ak puissance am ak dundinam lan lay jëriñ moroom ja parce que tey jinne sa noonu la moom lañ tuddee pas jinne jullit boo xam ne daf lay jëriñ dafa gëm yonent bi dafa gëm yàlla gëm yonent bi am na jinne boo xam ne mu ngi toog fii ci kër gi dafa gëm yàlla gëm yonent bi gëm Alaaji Malik gëm Cheikh Tidiane di nekk taalib Sëñ Babacar wala mu nekk koo xam ne dafa gëm yàlla gëm yonent bi gëm Serigne Touba nekk taalib Serigne Fallou wala ci beneen tariqa kooku munoo ko xas munoo ko wax dara yéen a bokk li ngeen gëm ni ngay jullee lay jullee tellement que nag doyu la njiit daganul jinne organiser nit lu muy jaamoo yàlla moo tax dof yooyu ngay gis ñuy julli di julli dañoo bàyyi jinne organiser o leen li ñuy jaamu heure bu nekk ñu ngi koy julli te am na heure yoo xam ne dafa xaraam nga julli ci li julli di baax yëpp am na heure yoo xam ne dañ sib nga julli ci li julli di baax yëpp kon jinne am maa nag jinne bi nga xam ne du jullit kooku saay-saay la am na ci ñoom kaccoor mujrim faasiq naafiq am na ci ñoom léegi nag boo dajeeg bandi yooyu lu bon rek la ñuy def jàpp xale yu jigéen yi di leen def yenn yi jàpp xale yu góor yi di leen def leen te jinne buy ñëw si yow day ñëw jëmm nit wala mu jëmm leneen tey boo génnoon ci tali bi di dox ba gis muus lan ngay wax daje naa ak muus boo gisee kaña nga ne daje naa ak kaña
mais est-ce que kaña nga dajal wala muus parce que jinni bu bëggee nga gis il faut mu indil la loo xam wala mu nekk ngelaw wala sawara il faut mu indil la loo xam soo dugg su nekkul ne yow da nga nekk ci seen domaine waaw dem ba miinanteeg ñoom wala dem ba ñu ragal la wala nga dem ba nekk seen chef wala nga nekk seen sëriñ su boobaa mun nañ la jéem a won loo xam ne seen melokaan la nga gis nit koo xam ne tànku fas la am xam nga ne kooku du nit wala tànku xaj man gis naa ko du benn du ñaar du ñett du ñeent am nañ yàlla baax na waaw kon ala kulli xaal nit na fexe nekk nit fexe muslu ci noonam boobu mooy seytaan te seytaane boobu di utiliser jinne bu utiliser jinne wan la jëmm nit ndax Aïcha tey boo demoon tey ba dajeek Cheikh Haroun ala kulli xaal da nga naan Cheikh Haroun laa dajal bu nekkee saggan naa nag ba jinne di àbb sama jëmm te yóbbu dem Kaolack def fa tuuxi doon dañ naan Cheikh Haroun moo ko def fekk Cheikh Haroun ma ngi Dakar du moom kon jinne saay-saay bi doxal sa digganteeg moom waaw léegi nag am na nu muy duggee ci nit foofu domaine rab la wax naa ko ci ay émission yu bëree bëri diggante mag nit nu muy nekkee rab ak nu mu dul nekkee jinne simple ak ni nit kii dikkee loolu ku delluwaat ci yu wees yi di nga ko gis leeral naa ko foofu ay leeral yu bëree bëri yu bokkut waaw su ko defee daal dee yu bëri yi nak nit ñi mu ngi ci rab yi utilise nit ñi mu ngi ci def lu bon mu ngi ci lan mooy def lu bon li mooy lekk lu bon waaye yow bu nekkee yow sa doom dafa jam nit ñëw jox la wala sa jëkkër jam nit wala kenn jam wala def musiba jël alal jooj ñëw jox la nga lekk ko nga foog ne loolu ngay lekk meññeenteef benn ay grain la yuy sax ci sa yaram di ci màgg ala kulli xaal boo ko deful di nga jur ku ko def moo tax yàlla di ñu tere lu bon di de yow tey boo sàccee jox sa jabar mu reer yow nga reer ci ba suur ngeen am ci doom nga foog ne doom bi du sàcc waaw nga gis fi benn waaye nga dóor ko martu mu jox la 10 millions nga sol ci yére di ci reer sa jabar di ci reer ngeen di ànd ngeen jur doom nga foog ne du nekk dóor katu martu léegi yow di fen rek koo dajal fen ko ba nga jur doom nga foog ne moo tax doom bu xaraam ak doomu njaaloo bokkuñu bugguma di dugg ci domaine charia yooyu am na doomu xaraam mooy doom boo xam ne fi mu juddoowee li baayam reer loolu dafa xaraam kooku la ñu tuddee doomu xaraam loolu mooy doomu xaraam déedéet bokkuñu doomu xaraam mooy doom joo xam ne li baayam reeree daganut mu sosu ci parce que li ngay reeree ci la sa doom di sosoo moo tax yàlla ne min ha ci réeru baay bi xalaqnaakum laa leen bindee waaw wa min ha ci réeru baay bi nuiidukum ngeen di màggee wa fiiha ci biiru yaay ja nuxrijukum ngeen di juddoo donte nag tafsir yi dañuy boo delluwaatee tafsir yi ñu bind ci téere yi tafsir dañ naan ci suuf la min ha ci suuf xalaqnaakum laa leen bind fiiha ci biir suuf nuiidukum lañ leen di suul boo leen deewee wa min ha ci biir suuf nuxrijukum ngeen di génn yawmal qiyaama effectivement noonu la tafsir yi di ko waxee ci zahir ci li feeñ zahir mooy li ci bitti baatin mooy li ci biir aay boobu tam noonu la amee baatin sa réeru baay bul sonn sax reer ba bu nekkee sa baay da koo ñaq boo juddoo nekk ñaqkat bu nekkee da koo am ci ngor boo juddoo gore bu nekkee da koo am ci tappale booy juddu di tappale bu dee dafa doon fecc ñu fay ko xaalis mu ñëw mu jënd ci reer ngeen reer ci xale bi buy juddu di mun fecc kon nag comme nit ñi duñ lekk lu lew jikko yu baaxuñu duñ def lu baax li ñuy jur du baax Mariama bu muy ñaan yàlla dafa ne Mariam dafa baax yàlla may ko doom ju baax soo baaxee yàlla ma ne wal baladu tayyib yaxruju na ay alquran yi du jeex ku présenté woo ne la jàng naa ba am doctorat jarul nga koy laaj yenn aaya yi parce que xam nga ne xam na ko dafay aay lu ma la wax fii mun naa la tegal aaya bi soo ko soxlaa waaye nag pour wax la ne soo bëggee njaboot bu baax da ngay jub di lekk lu baax di sol lu yiw nekk ci mbaax su ko defee ni nga mel sa njaboot noonu lay mel moo tax arab naan al waladu sirru abihi ba nit soo xamul nu mu mel xoolal doomam soo xamul ni mu mel bu mu nekkee ndaw sax xoolal doomam bu juree fii doom bu tribul bandi muy rey boppam fii di yuuxu xamal ne moom bu mu nekkee ndaw dafa bandi woon tribul sonal ndeyam ak baayam doom ji di ko feey